Ibnu Khaldun mu arrix la dafa wax ni kuréel bii li ñu nekk muy kuréelu tasawuf naka jekk ca saxaaba ya ba jamono bi ñu toll nii mësuñoo jàppee lenn muy dëgg lu dul lool daal di ndax du dara lu weesu sax ci jaamu yàlla jëm ci yàlla wan ginnaaw mbindeef yi wan ginnaaw rafet ci àdduna ak taari àdduna dëddu li nit ñi bëgg ci ay bànneex ak i daraja ak i alal nga dëddu ko woon ko ginnaaw ak wéet di jaamu yàlla ci xalwa te loolu dafa dajale woon saxaaba yi kap ñëpp ci loolu lañ doon dund daal di wax nag bi ñu demee ba àdduna dugg si ba ñu bari bari wiiree bëgg a yàq lañ doon dund ci la aw nit jóge nag sàmm loolu ñu leen tudde ay soofi yi loolu Ibnu Khaldun noonu la ko waxee. Qurtubi jëlee na ci Abu Bakar at-Tartushi daf ko nettali ba tey ni dafa am ku ko laaj moom at-Tartushi ni ko waaw dañoo gis mbooloo moo xam dañuy tudd yàlla di tudd yonante bi waaye nag dañ koy def mu jàmm ñu jóg di fecc ba ñàkk ba am na ñoo xam dañuy mujj sax daanu xëm ñooñu la ñuy laaj ba xam ndax loolu te ñoom nañ ay soofi yu lay ndax loolu dëgg la loolu dëgg mun leen loolu ay caaxaan la loolu ak réer la loolu du dara ndax diine alquran la ak sunna waaye fecc diine yéefar yi la jël ab galen di tëgg it mun a naafeq yi ñoo ko indi woon ngir bëgg a dox jullit yi ak alquran daal ni loolu ku koy def ku ne ku fi nekkal diine ku ne war nga leen tere lu mel noonu kon loolu ba tey façon la bu mu weddi waaye nag as-Sinqiiti yi ba muy leeral dafa wax ne waxoon naa ca suuratu Maryama ni te suufi yuy am na ci ñu nekk ci lu wér am na ci ñoo xam ni la ñuy sukkandiku lépp génnul alxuraan ak sunna si yonente bi ci loolu ci lañ fajee feebari xol contrôler ci yàlla wane ci seen mbir loo xam ni kenn du ko nattable daal ni ku mel ni Abdurahman ibnu Hatiya Abu Suleyman ad-Darani Awn ibn Abdillah Sahl ibn Abdillah Abu Talib al-Makki Abu Usman an-Naysaburi Yahya ibn Muaz ar-Razi Junayd ibn Muhammad mu ne ñii ñëpp ñu daan faj ay xol lañu kon ku jekki-jekki rek ni tasawuf dara wéru ci loolu nee na atte bu jàng la boo xam ne yëdul sax kenn di ko wax loolu ba tey bi Xurtubi yu nett léeg-léeg loolu la ci as-Sinqiiti yu teg ab mufassir bu mag la Ibnu Taymiya ba tey li ma gis mu wax ko moom mooy ni su tasawuf moo njër yi ci des yëpp yam am na lu ñuy tagg am lu ñuy ŋàññ lañ cay ŋàññi mën naa am ijtihaad lay doon ca ka ko def mën naa bañu doon ijtihaad daal ni waaye ijtihaad bañ def ñoom soofi yi ca lañ def ñoo fuqahaa yi ñoo ci am ndax fuqahaa yi am na ñoo xam ne reconnaître uñ ar-ra'y xalaat kooku ba tey wax jooju luñ mën a dégg la lu maandu la daal di wax ne nag ci biir ngërum tasawuf nag bari nañu ci feeñ ñoo xam ne ay tànnee fi nit yàlla la ñoo xam ne mëneesu leen lépp kon loolu mooy borom xam-xam yi nga xam ne dañoo mel ni jubluwuñu woon a far fii jubluwuñu woon a far fee loolu la ñu wax ñoom ci tasawuf mooy ni bu ñu ko xoolee muy xaqiiqa ñu d'accord ko bu ñu xoolee mu doon ay caaxaan moom ñëpp maas d'accord weddi ko kenn d'accord ci ay caaxaan soofi yi ana lan lañu waxal seen bopp imam Junayd dafa wax ne suñ xam-xam bii ci alquran ak sunna lañ ko teg Chazali wax ni ku woote ci yàlla te jaaroo ko ci yoon wi yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon woote da ngay tappale Sahl ibn Abdillah wax ni sun cosaan yi juróom-ñaari cosaan lañ am mooy jafandu ci alquran bu wóor roy ci yonente bu wóor di lekk lu lew de ak fekk ay lor ak wattandi ko ay mooy yàlla ak di tuub ak àq jàmbur yëpp nga leen ko joxe moom juróom-ñaari la wax ni mooy ngërum tasawuf Xusayri yu wax ni bokk na ci melokaani tasawuf yërmande ak ñeewant ak di bale ak ñàkk jàppal kenn dara mooy loolu seeni jikko la ximaar yi moom wax ni alxumaar yi wax ni tasawuf ponk la ci ponki diine yi li ko tax a jóg mooy fab sa mbir yépp jox ko yàlla ak wéeru ci yàlla ci mbir yépp ànd ak nangu dogalub yàlla bañ a neenal lu war bañ a def lu ñuy tere docteur Ramadan Bouti wax na ni bu fekkee dangaa wax ne tasawuf dëgg la waaye li ci dugg ci ay bidaa ak caaxaan dafa bari nee na boo waxee loolu man la sant nañ la bu baax jërëjëf ca fiir gi nga fiir ci diine ba bëggoo lu dul noonu rax ca waaye nag ay caaxaan yu dugg si du tax nga déj ak dëgg sànni da ngay xool lay ay caaxaan nga jéem koo sempi te bàyyi fa dëgg ca tax waaye bul dikk ni tasawuf nañ ko dindi lépp sànni ngir ay caaxaan di ca rax loolu ba tey xel daf koo nangu Sëriñ Tuubaa ak tasawuf nag buñ ciy wax
duñ ci mën a guddal ndax dafa wax moom ci jëmmi boppam ni sama maqaama fàddu na kudul yàlla ak kudul yonente xaabat maqaami an siwal baaxil karim waxan wasilati mu mel ni daf koo firil sëñ Basiru ndax sëñ Basiru nee na sëñ Tuubaa daf ko wax ni ko képp koo xam ne bëgg na maa xam te bëgg maa xamee ci histoire jaar-jaar yi ñi fi jaaroon ak diw ñii la meloon ak toggale ay mbir képp ni kooka moo ma gën a réere ci àdduna bi nee na ku ko bëgg a xam bëgg koo jaar ñi fi jaaroon rek nee na ku koy umbale ba abadan ngay def nee na Sëriñ Tuubaa moo ko wax ni ko sama borom moo ma féetewal boppam ni ma ko ñàkk boolee ak dara noonu la tëje yoon yi jëm ci man yépp ba kenn xamul ci man dara Sharif Habibullahi wax na ni benn bëkk néeg bu bokkoon ci bëkk néeg Sëriñ Tuubaa daf ko wax ni ko Sëriñ Tuubaa dafa wax ni tuftu bi hadiratil awliya dama wër ñagu wali yi fa ida bi kulli waliyin daxala min baabi gis naa ni wali yu bu ne dafa am bunt bu mu jaar wa ida bi Abdul Qadir al Jilani daxala min baabi tawaadu gis naa ni Abdul Qadir Jilani ci buntu toroxlu ci la jaar walam azal xaarij al hadirati fi xidmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xatta madda ilayya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadahu min waraa il hadirati fa adxalani nee na ma ñëw gis ñag bi ñu tëj ko ku ne am na bunt boo jaare man may liggéey yonte bi di wër ñag bi di liggéey yonte bi di wër ñag bi ba yonente bi génnee loxoom ca bitim ñag ba ni ma sëq ni ma cëpp ci biir qiila man haza qiila wa yaxluqu ma la taalam nee na bañ ne waa kii kana nee na ñun leen danañ bind nag lu ngeen xamut qiila fa futiha li qaala fa futiha li baabun lam yuftax li ahadin qabli wala yuftaxu li ahadin baadi wa rudda kama kaan nee na dañ maa ubbil buntu boo xam ni mosuñ ko ubbil kenn jëkk ma te duñ ko ubbilaat kenn sama gannaaw te dañ ko delloo mu mel na melam waaye kon bu ñuy wax ci moom dañuy wax ci cadre bi biñ mën a jot ñun muy ay jikko tànn benn ci jikko ndax Sëriñ Tuubaa dafa àggoon ci njobbaxtanul jikko yu rafet ak sax dafa àggoon ci njobbaxtanul jaamu yàlla àgg ci njobbaxtanul dëddu àdduna jaamu yàlla gi dawul dog guddi ak bëccëg suba ak ngoon dafa mel ni Sëriñ Tuubaa dafa jaayante woon ak boromam ni am njàppam du toj mukk te du jàppaat na ca saasi jamono bën da yor njàpp Sëriñ Tuubaa dafa mel ni ku jaayante woon ak loxo bi di nàcc waaye daf koy wax ne ko nàcc ak ñàkk nàcc laa ci yemale waaye li ma sama borom digal danaa ko def loolu lépp nag teewul da daan wax ni bu leen teg seen bopp lu mel ni li may teg sama bopp bu leen ko teg seen bopp yéen jaar leen ci fi ñu leen jaarloo rek li ngeen àttan ngeen jël ko li des ngeen bàyyi waaye bu leen ma jéem a toppal Sëriñ Tuubaa di daan woor koor gu teppal lu dul bisu iid yi daanaka daw ko dog Sëriñ Tuubaa ku bañoon jëw la ku bañoon rambaaj la àggoon na ci béréb boo xam ne kenn ñi muuti taxaw di wax ak moom ci jëw mbaa ngay rambaaj bëgg gi mu bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab yamukaay la ndax nafsi wa diini summa ahli wala walad wadiatun laka mu ko waxee wa maskani laka wadiatun abad jublu maa wax boobu sax bi ci des bi ma jublu wax mooy mu ko waxeete jublu maa wax boobu waaye bii dafa jaay deret nafsi dami wa ahli jërëjëf dami wa ahli wa awlaadil fidaa lahu sama deret sama njabootu bopp samay doom ñëpp jote naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam googu cofeel kenn mu si àgg séddale ab dundam ñaari xaaj utiihu ilaahi xaadiman lil wasilati muy jaamu yàlla liggéeyal yonent bi